alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala seer na mu benn bu dul war a jaam bu dul moom. noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokkuñu jéggal ñun ñëpp. noo ngi leen di ndokkeel bu baax ci bis bu mag bi ñu génn di ñaan lépp lu ci waay def yàlla na ko yàlla nangu ca ful ko ten fekk waat ko ay déwén yi déwén te ki taxoon ki ko woote woon ngir ñu sant la ko yàlla na yàlla gën ko dolli ay yërmande ak i teraanga ca barzaqul muminin mi cheikhul xadim radiallahu taala anhu. mbokk yi sunu xutba tey mi ngi jëm ci liy waral pasa yu bari yi ci kaw suuf lenn ci lu koy waral ñaar ji ànd di sëy mujj yàlla ñu teqalikoo lenn ci sabab yi tax nit ñi di teqalikoo di wàcc seeni soxna wala seeni soxna di leen wàcc. mbokk yi xam ngeen ne yàlla moo santaane ñu takki soxna. l'islam mooy ñëw diggéen ñu ne ku ko man na nga takki soxna na nga tàmbale ci benn ñaar ñett ba ñeent. bu dee ci lislaam nag ñeenti soxna moom sañutoo koo weer. moo tax fuqaha dañuy wax ne ki am ñeent foofu lañ ko yemloo. bu jàllee ñeent la ca topp bu dee ci wàllu sharia nag laa wax lislaam jàppewu leen ay soxna. lislaam jàppewu leen ay soxna bu dee ci sharia nag laa wax lislaam jàppewul ay soxna. dem na ba ñoom duñ doon ci miraas seeni doom it bu ñu ci amee doom it seeni doom sax duñ doon ci miraas ci lislaam nag laa wax. waxuma nag ci yeneen yi nga xam ne léegi-léegi nit ñi dañ koy wax man moom lu may wax dama koy wax ci sariatul islam. moo waral lislaam na la woon fankihu ma taaba lakum min an-nisaa masna wa sulaasa wa rubaa benn ñaar ñett ñeent. ne su ngeen munta maandu yemale soxna yi kenn ku ci nekk lay ak xam nga jox ko yem leen ci benn. loolu nag góor ñëpp war nañ ko mën a dégg. ku munta yemale ci li feeñ ci bitti kon su boobaa la lislaam sant mooy nga yem ci benn. aay jooju bu demee ci ahlu sia yi yemul li ñu ko déggee mooy nee nan góor gu ne war nga am fukki soxna ak juróom ñett ndax ñoom mas naa ñeent lañ ko jàppe rubaa juróom ñett lañ ko jàppe mas na sulaasa juróom benn lañ ko jàppe xam ne boo ko boolee da lay jox fukki soxna ak juróom benn. ñoom sia yi loolu lañ wax. kon l'islam moo ñu dagal ñu takk ay soxna ngir yokk société bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon na ngeen di takk ay soxna yu leen bëgg tey am doom. tazawwaju al wududul walud wala al waludul wudud la yonent bi waxoon na ngeen takk soxna yu leen bëgg tey am doom. ñu ne ko loo ci jublu ci doom yi mu ne fa inni mukaafi'un bikum yawmal qiyaama boo léegi damay tiitaroo xeet bu bari man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon bokk na ci li defar ab société mooy ku yàlla man loo nga man ko nga denc soxna. waaye soxna soosu nag soo ko dencee ba noppi yéen a nga war a dund ci al maaruf ci njekk al muashara bil maaruf ngeen dund ci ak njekk bañ a dund ci lu dul ak njekk. kon ci ak njekk ngeen ñu dund moo tax suñu borom ne wa asiruhunna bil maaruf. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na jigéen gu damaan pase ci lu dul sabab jekk-jekk na sa borom kër may ma sama baat ca dara waralu ko loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy tere. moo waral mu wax ne bépp jigéen boo xam ne laaj nga sa borom kër na ko may ma sama baat ca sëy bi loru woo ci amoo ci métit wala tortéer dund ci léegi-léegi nag jigéen saña naan baat ndax jigéen goo xam ne bokk yi borom kër bi dafa koo teg kal muallaq moo ko diggee la yemale topp toowu ko faalewu ko ay métit la koy tegal guddeeg bëccëg mu koy yëg kooku sañ naa nañ baat. waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam bépp jigéen boo xam ne daal loru woo ci biir sëy bi soo ñaanee baat sañoo koo ñaan. nee na boobu baa jigéen googu bépp jigéen bu def noonu soo liggéey du mes xetuk àjjana boo liggéey jigéen googu du mes xetuk àjjana. kon nag it foofu góor ñi am nañ ci responsabilité boo xam ne nañ ci bàyyi wàlla xel. bàyyi wàlla gi xel mooy am ndaa faj ndaa
léegi nga amub aawo takk kaneen sànni aaw ba faaleetoo ko defalatoo ko dara moo ko njabootam sax nga cay boole yëgoon ne sax ñu ngi dund ci biir kër gi su boobaa kookee bu demee ba mënatu sa muñ sonn la war ci sa diggante moom dara matu ca bu ñaanee baat du dugg foofu de waaye nag it su ñaanee baat borom kër gi bañ koo may baat ndaw sa sañ naa summiku mooy lan alxalu mooy ku góor ki sañ na koo laaj na ko li ma defoon ci yow delloo ma ko wala nangam nga may jox may soog di ma lay soog di may baat loolu lislaam moo ko santaane kon nag bépp borom kër boo xam ne yàlla daf laa dénk ay soxna fexeel soxna yooyu la yàlla dénk kenn ku ci nekk lay ak xam nga mën ko jox waaye am daa toj daa nag moo bari ci góor ñi da ngay amub aawo mu muñal la ànd ak yow ci benn métti amoo woon dara ngeen di ànd doñ dañu tës tësi bis ñëw nga takk kenn indi ko ca kër ga koo ko jëlee ko ci kër ga wala bis ñëw nga takk kenn indi ca kër ga koo ko jëlewu ko ca waaye moom ci ay métit ak i naqar lay dund ak yow borom kër gi su boobaa nag bu ñaanee baat du dugg ca loolu xa yonent bi saa wax ca loolu nag ñu ngi koy gis kon nag loolu ñu bàyyi wàlla ci xel bokk yi bokk na ci liy waral passé mooy ñàkk a nawlante ci biir néegu sëy kuy takk na nga takk sa nawle képp koo xam ne takkoo sa nawle ba may si kër bi ngeen ñàkk a nawlante li yàgg ci passé lay mujj moo tax bokk na ci liy takke soxna mooy nawle bokk na ci liy tànn jëkkërit mooy am nawle waaye li ëpp ci góor ñi wala ci jigéen ñi léegi-léegi ci juddu léegi-léegi ci am léegi-léegi ci taar donte sariya daganal na ko waaye bu ca nawle amul rek loolu lépp bu dikkee sa kër du feeñ kon li war a jiitu ci booy takk soxna nga xool sa nawle koo naw lool lu am solo la ci donte yonent bi sax nee na woon jigéen des na ko takk ci ñeent li maaliha wala hasabiha wala jamaliha wala diiniha ne la booy tànnal borom diine ñëpp ci ñun du ñëpp nag ñëpp ci ñun kin ci gën a soxla mooy ko am alal da nga koy version yooyu sax da nga koy dégg da ngay gis ko am benn jabar daan na man dootuma dund social keneen ki may wuti moom day am mu di ma defal gis nga kooku te kooku ci naw la de bis bu ñëwee sa kër lu ci ëpp ci ay waawam ci ngay dox bu problème amee tamit da ngay xam ne problème dafa am yaa tëkku sam nawle ndax am na ci yenn jigéen ñoo xam ne boo leen takkee ñu am alal ñëw ci biir kër gi alal jooju mën na la koo jaay ba problème am seen diggante sëy ba tas kon li jiitu doonte loolu lislaam daganal ko nan jiital yàlla ci sëy bi takk ko ngir yàlla kon kuy takk bokk yi na nga takk sa nawle koo naw lool koo nawlanteel nag lu baax la waaye fekk koo xam ne nawloon tewu la yow wala nawloowu la nga jël ko indi sa kër loole mën naa indi ay jafe-jafe nawloo gi nag ci diine lay doon ak jikko nit ki boo koy nawloo da nga koy nawloo ci diine da ngay gis koo xam ne borom diine doy na la nga nawloo ko ci diine ja tax nga jël ko wala nga gis jukkoom muy jukko ju sell jukko ju baax jukko jigéen ju sell nga nawloo ko takk ko indi ko ci kër gi loolu it ni góor gi di wuti ku mel noonu jigéen jët bu mu yàkkamtee borom kër ba fekk koo xam ne melu noonu mu di ca dugg yonent bi sam nee na woon ni góor di tànne noonu la jigéen war a tànne borom këram góor di tànne soxnaam nee na noonu la borom këram noonu la jigéen ci war a tànne borom kër bi nga xam ne moom la bëgg àndal bokk na ci bokk yi li waral sëy yooyu di tas mooy di siiwal sekkare yi ngeen séq ci biir kër gi muy jënd ci mbedd yi ba ñëpp di ci jot jafe-jafe yi ak problème yi su munta ñàkk wax ko ay bokkam ñi la mayoon soxna si mooy bu munta ñàkk naka wax say bokk ñi nga xam ne ñoo ñaan si woon soxna si waaye am ay jafe-jafe rek jafe-jafe yoo xam ne ay jafe-jafe la wala li ngeen di waxtaane ci biir néeg mu tasaare ko ci mbedd bi wala yow nga dem tasaare ko ci mbedd mi ku ko gis xam ne kii dafa ne ci ay problème te jigéen ñu bari bu meree noonu la ñuy def jigéen ñu bari ku ci mer la nga seet ak sa borom kër da nga koy tasaare ci mbedd mi kenn ku ci nekk naan diw dangam bés bu la moo tax jigéen damay wax toujours ne nan góor ñi nan leen góorgóorlu gis nga lu war a góorgóorlu gis nga jigéen bu la meree yow borom këram dana la waxal ba waxal la loo defut ngir lan ngir meram su amee bokk yu naa feq nag bu amee bokk yu naa feq ca duñ wax dëgg far la ko ca la nekk ca daru ca dëgg
yooyu nag lu mat a bàyyi xel la kon di génne secret yi nga xam ne yéen koy seq ci biir kër gi muy weeru ci mbedd mi dana tax sëy yi di tas. beneen bi ci des mooy bokk na ci sabab yooyu mooy xew-xew jamono yi xew mooy téléphone yi whatsapp yi facebook yi tiktok yi instagram yi extra yooyu nga xam ne tey ji bokk yi ñu ngi ci sànni ay audio da ci dugal ay vidéo da ci def lu nekk loolu bokk na ci li waral sëy yi di tas ndax audio yu bari nit dafay defu audio kooko déglu audio ba transféré ko keneen kooko transféré keneen ba ndaw sa jot sa wala borom kër ga jot sa coolo na guru ca biir kër ga lam ko wax ca audio ba lam ko ca def lam ko nangam ak nangam problème daal di judd wala vidéo yoo xam ne vidéo yu ñàkk teggin lay doon wala yeneen ak yeneen yooyu yëpp ñu ngi koy gis bokk na ci li war a sëy yi tas nag mooy bokk yi téléphone yi xew téléphone baax na de waaye am na fu mu bone tas na kër yi bare léegi-léegi sax bokk yi da ngay gis ne ñaar ñuy sëy muy góor ak jigéen dañuy bokk benn néeg bokk benn lal kenn ku ne di manipuler kenn waxtaan ak sa morom kenn ku ci nekk it yaa ngay mun di sànni mun sànni te kenn ku ci nekk la ngay sànni mën naa am sax ak jubadi la bañ nga soxna si yëg ko wala léegi-léegi booy seetaan boo xoolee soxna si féete ne nga wala bëtiku ne fekk la ngay seetaan mën naa am ak jubadi la wala lu lislaam seetaaniwul ci yow la te yéenay bokk benn lal bi tëdd wala ngeen bokk benn jotaay bi toog waxtaan sax du ngeen ko def yéen a ngi ci ngun ñuy sànni rek ngun ñuy sànni wala ngay seetaan yow moom muy seetaan lu seetaaniwut ngay seetaan lu seetaaniwut ngeen di dëbbante kenn ku ne bañ a gis sa morom bokk yi bu yàggee ba mu feeñ problème mën naa am sëy ba tas kon bokk na ci li tas sëy yi jamono ji mooy téléphone yi audio yi whatsapp yi ak tiktok yi ak yu mel noonu yooyu nañ ci bàyyi xel bokk na ci moo tax yonent bi sansam ne la woon bàyyi leen lu leen amalul njariñ dem ci li leen amal njariñ nit day bàyyi lu ko amalul njariñ dem ci li ko amal njariñ waaye topp ci loo xam ne yu amalul la njariñ bàyyi li la amal njariñ yonent bi sansam ne ab julli dafa war a bàyyi loolu bokk na ci mooy liy tas sëy yi mooy ñaawu dund ci biir kër gi mooy ñaar ñu ko séq au lieu que ñuy jëflante du rafet waaye ñuy jëflante lu ñaaw kenn du ci waggal sa derum moroom kenn du ci waxal sa moroom it lu rafet muamala sayyi'a la ñuy def waaye duñ def muamala xasana loolu bokk na ci bokk yi liy tax sëy yi di tas ci jamono ji ñu toll wala ñuy génnante ay kaddu yu ñaaw wala jëfin yu ñaaw ci ñaari way dencante loolu bokk na ci li tax sëy yi di tas ma waral damay faral di wax ñi nga xam ne sañ naa leen ko wax soo amee soxna soo xam ne da nga koo bëgg ba mënoo koo wax ca soxna si wax na xat ca mën naa xëy suba ba ngoon ci ay problème lay dëkkal léegi-léegi bul yendu ca kër ga wala boo fa yendoot lu mu wax neen ufu rek ne wax neen ufu ndax jigéen soo ko munta muñ da nga koy muñal de bari na ci ñoo xam ne mënuñoo muñ seeni soxna yow mënoo koo muñal problème day am koo munta muñ da nga koy muñal bëgg nga ko loolu ba mënoo koo muñal ko lu metti rek muñal ko bu ngeen demee ba amit njaboot sax ñoo ci raw jigéen boo xasee moom njaboot ñaar ñett ñeent bokkiñ muñal lu bari muñal ndax sëy ñett la fukki at yu njëkk yi ku jigéen ci mooy sëy ndax saar bi jeexagu fukki at yu ci digg bi yow góor gi yaay sëy ndax doom yi tàmbi nañ fukki at yu mujj yi doom yi ngeen di sëyal waaye ab mbëggeel moom amatu fa léegi nag doom yi ngeen di sëyal ngeen di waggar càpp kon sëy fanweer at dong la diggante góor ak jigéen fukki yu njëkk yi ku jigéen ki fukki yu mujj yi ci digg bi ku góor ki fukki yu mujj yi doom yi lañuy sëyal ma waral koo munta muñal ko waaye wàcce ba pare naan teyuma ko diw kaay demal ma ci xaw ma lu ma jàpp ba ma koy def dafa ma dan ma nangam góor yi bari loolu la ñuy def booba da ngaa munta muñ soxna si rek waaye soo ko mënee muñal ko kon bala ngaa wàcc na nga xool lan mooy wàcc na nga setantali ba mën a muñ yow li nga bàyyi dégg nga soo koy mën a bàyyi waaye wàcc ba noppi bu guddee nga rasaatu ci sàkkat yi dégg nga wala nga lëndamtu naan koŋ nangam teyuma ko gi mel noonu góor ñi dañ koy mara mooy tandiku kon bokk na ci problème yooyu mooy koo munta muñ da nga koy muñal koo munta muñal nag bu yàggee sëy bi day tas bokk na ci liy waral sëy yi tas ci mooy
yéen ñaar ñi bokk kër gi di sëy kenn ku ne réere sa àqi morom góor gi war naa xam li ak xam ci soxnaam soxna si war naa xam li ak xam ci borom këram kenn ku ci nekk fexee matal sa àq waaye yéen ñaar bu ku nekk réere sa àq problème day am kon kenn ku ci nekk war ngaa jéem a xam sa àqi morom boo ko xamul rek loolu mën naa dem ba indi maanaam problème bokk na ci tamit li koy waral mooy wuutee xilaafatul maliya mooy wuutee alal joo xam ne yàlla moo ko def ci jox na la kàttan nga am yow ku góor ci wala ku jigéen ci yàlla jox ko kàttan mu am yow ku góor ci ku jigéen ci moo la ëppale am na million wala nangam yow benn 5000 nga am nga gis na kenn million bee defalu la ca dara xottilu la ca joxaloo ci def pas dimbalawu la ci nga mer ca bëgg dal ci attaque ci kawam juum nga yow góor gi juum nga sa soxna bu yoroon 1 million wala ay milliards yow nga am benn junni bu la ca mooy benn dërëm sañu koo def ci kër gi sa benn junni boobu la l'islam wax na yaa jur njaboot gi yaa takk yaa ko yilif moom soxna si sa junni boobu ngay dépassé bu la soxna si yërëmut mayu la ci ñaar téeméer wala dërëm sañu ko ci gaa yi nag la naan li tax joxoo ma ci alal ji li tax nangam ak nangam kon xilaaful maaliyaat léeg-léeg mu indi ay problème su borom nee layin fiq su saatin min saati yi nit nag kenn ku ci nekk parce que doola toll nag na nga dundale noonu sa njaboot de toppandoo nag baaxul toppandoo loo mën baaxul de toppandoo moom li ci gën mooy toppandoo lu baax waaye yow sa kàttan mënut a dépassé 10 000 francs nga bëgg ne kër diw 10 000 lay dépassé man danaa ko dépassé te yow mënoo am 5 000 francs doo indi sa bopp problème kon la nga mën a dépassé bu boobaa te njaboot gi mën cee dund su boobaa loolu la sariya wa nga dépassé ko waaye bul xool alali soxna si ba tax na soxna si dafa war a joxe dépasse yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel yàlla nee na kenn ku ci nekk fa sa doole toll na nga ca dundale sa njaboot ndax yàlla kat tegul kenn lu mënul sa yaj'alu llaahu ba'da usri yusra lu jafe-jafe am muñ ko yàlla léegi mu ñëw bokk na ci sabab yooyu ba tey bokk yi mooy jigéen goo xam ne aw làmmiñam dafa rattax ku ko yàlla dénk soo muñu da nga ko bàyyi tal di tàggam bari na ci jigéen yoo xam ne seeni làmmiñ bokk yi boo waxee benn buñ la tontee nga xam ndax ñaawu tontin ak ñaaw yi waxin du jeex su boobaa nag bu la yàlla nattee soxna su mel noonu bokk yi jëm koo muñ soo ko muñ su fekkee ne mënoo koo muñ nga xam ne soo ko bàyyee tamit du la wàññi dara nga bàyyi ko mu dem ci ay bokkam waaye am na ci soxna yoo xam ne bokk yi ku ko yàlla wër sëgale ca mënoo leen muñ faaw nga teqale ko ñoom ndax ñaaw nañu làmmiñ seeni jukko rafetut te fu mu tool sab der dafa yàqu ak yeneen yu mel noonu bokk na ci nag li nga xam ne tamit bokk yi dana tax sababu sëy di tas mooy toppandoo wax naa ba tàyyi ne ay soxna kenn du ko toppandoo diw am na ñaareel naa takk ñaareel kenn du ko wax xoolal sa bopp ba xam mën nga ko wala mënoo ko diw am na ñetteel naa takk ñetteel xoolal sa bopp ba xam mën nga ko wala mënoo ko benn nga mën a am yam ca waaye diw sama moroom la ñu doon ànd guddeeg bëccëg bëkk démb la wut ab séet naa wuti séet ndax ku li wolof di wax ku du tuxu doo xam fu dëkk neexe billaay nit dana tuxu ba noppi jàpp ne foofu la dëkk neexe foofu la fekk na fa la dëkk nag gën a naqari ci moom lu ko waral mooy indi boppam ay fitna ay soxna kenn du ko toppandoo dañ koy man soog koy def soo ko mënut du farata fekk soxna du farata de l'islam ma ne nee na su fekkee ne mën ngaa muñ sa diiru dund sox jigéen ñi mën ngaa rañu fekk soxna sax du farata de fekk ko soxna du farata kon bi yàlla dogalee yow am nga benn bul toppandoo am na loo xam ne kenn du ko toppandoo di war na benn naa am na ñaar kon naa wuti ñaar déedéet xoolal sa man-man ndax imam Malik dafa waxoon ne ñeenti ñoo war a dajee ci sax ci góor soog di am jabar te li ëpp ci ñun ndaw ñi benn lañ cay am li def suñuy baay ak suñu maam ñu koy yóbbaale war nekk su loo ko imam Malik tënk ko tegoon wa na ti su waaw gi wat u da ngay doon góor bañ a doon da ca des wat u nafaxatu da ngay am loo ko dundee mooy nun gi kees gi mooy kiswatu da ngay am loo ko woddee siin gi mooy sukku naa da ngay am foo ko dëkkal ñeenti yi maari ñene bu dajee ci yow jabar war na la ñu bari ñi ngi yor soxna te ñeenti yi mataluñ ko benn lañ ci am ñu la ca des dañ leen cay jàppale yow ki nga xam ne dañ laa bokk ci kër dëgg wala jox la pantre wala néeg jàppale la ci yow benn bi mënoo koo matal nga gis na sa morom jee nga doon àndal takk nam ñaar wala ñetteel nga ne naa ko wuti boo indee sa bopp problème yaa ko teg sa bopp kon ay jabar kenn du ko toppandoo des koy man bokk yi fi ñu mujjantale mooy suñu borom nee na bu problème amee solution am na suñu borom nee na bu problème amee solution am na solution yi mooy lan mooy labirinte mooy lan soxna sa am ngeen problème waar ko labiré ko toog leen waxtaan
fa'isuhunna mooy waar ko waar ngaa waar munta waaru bu guddi jotee bu ngeen tëjee seen néeg bu jëmee penku jëmal sowu bu ko faale bu mu la faale teg tëj ci tëraay ba yàlla nee na wahjuruhunna ngoog nee na bu ca loolu rek mënut wadribuhunna l'islam digle na dóor de digle na dóor ay boo dóoree fi mu toll nii ci koso bi nga jëm dan naan li tax nga dóor ko te sariya la ko may waaye nag sooy dóor yonent bi nee na maytul foo xam ne day dem cër wala nangam fiñ gën a sopp ci dóore mooy ak gannaaw foo xam ne maanaam du damm du dagg islam may na la nga dóor soo dóoree nag saafara wu ca beneen solution ñëw na mooy ban yàlla nee na fab'athu hakaman min ahlihi wool say bokk wa hakaman min ahliha mu woo ay bokkam ngeen toog waxtaan su ngeen demee ba waxtaan wa mën a ànd ngeen àndaat su ngeen demee ba waxtaan wa nag pare ne mun leen àndaat kenn ku ci nekk ngeen teqali ko dem wuti keneen loolu mooy solution bi waaye nag fi ñuy mujjantali mooy nañuy defare sëy yi am nga njaboot wàcc na jabaram wala sëy bi am na problème yaa ngi ci kër gi di ko yëg dellu wata di defar sëy yi gone yi sëy yi ku ci bu ci mag ñi jàpput rëng-rëng ci lay dëkk ndax am na ci xale yoo xam ne ay boy disco la ay jaay taar la dégg nga nan bëgg a dundee ak soxna sa du ko nangu bu soxna sa menee na yow nag ci melokaan ak jaay taar akuk dëng soo bàyyi jiite ngaas rek ngeen fay nekkee yal na yàlla defal dëgg yàlla bu la nattoo na nattu ya gën a méttee noonu la pay nga gën a ëppee doole loolu mooy sunu xutba yàlla bis bu la nattee nu natt ya gën a méttee rek noonu la pay ga di ëppee doole saa yu lay fay bokk yi xam ngeen ne adduna bi ñu nekk kër la gu yàlla bind ngir nattu ci doomu aadama waaye kër la goo xam ne suñu borom da ko bind ngirit xool nit ki fu gëmam toll moo waral léeg-léegi mu teg ko ay musiba teg ko ay coona ci xeeti musiba yi ak xeeti coona yi ngir mu xàmmee lu baax ak lu bon waaye ngir suñu borom xàmmee jullit bi dëgg ak naafiq bi dëgg moo waral suñu borom subhanahu wa taala di teg léegi ab jullit natt yoo xam ne natt ko rek la bokk yi al islam min aasiba annaas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladina min qabli fala ya'lamanna allahu alladina saddaqu wala ya'lamanna alkafirin suñu borom nee na ndax da ngeen wax gëm nañ ndax da ngeen wax rek qul amanna gëm nañ rek du ma leen natt man yàlla nee na danaa leen nattu ngir seet ba xam kan la am ngëmam dëggu ak kan la am ngëmam dëgguut moo waral nattu yi nga gis yépp yàlla di ko teg ab jaam xool fu imaanam nekk rek moo ko waral suñu borom dellu waxaan ne ndax da ngeen a jot ne da ngeen di jekk-jekk sol seen i xaftaan wala seen i dara na birax bir àjjana am xasibtum an tadxulu jannata wala ma yatikum masalu ladina min qablikum ndax da ngeen di jekk-jekk rek dugg àjjana ca li dikkaloon gaa yi fi jiitu woon ci ay nattu ak ay musiba bañ leen dal déedéet wala ma yatikum masalu ladina xallaw min qablikum déedéet faaw rek yàlla bi nga nee gëm nga rek faaw suñu borom natt sa ngëm googu teg la ay natt masatumul basha wa darra ay feebar dégg nga moo xam ñàkk moo xam wéradi moo xam coono moo xam lu ci mën a nekk suñu borom mën na la ko teg waaye bu la koy teg jubluwu ci lu dul seet yow fan la sa ngëm toll ma waral aay bi xadwatu xandax la wàccoon xadwatu xandax bi nga xamee ne yéefar yi gaw nan fépp jullit yi nekk ci ay coona lenn lu nekk ñu def ko sahaaba yi dem ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam ngir tartar yi ak métti yi ak natt yi ñu ne ko kañ la yàlla di ñëw mbir yi métti na la mata nasrullah yonente bi nee ne ala inna nasrallah qarib muñ leen rek léegi yàlla dikk ak ndimbalam ba yàlla dikkee ak ndimbalam lan bëggoon saafarawu na ma waral jullit bi lu ko yàlla maa teg ci kaw suuf ci ay natt ci ay musiba ci ay balaa gi mën a doon na jël yàlla teg ci kanamam te bañ koo jiñ benn mbindeef li xew nag mooy ku siburu na diwoo ma xool ku tànkam di metti nga ne fa ma jaaroon yu mel noonu ab jullit du ko def day jàpp ne lépp lu ñëw ci moom rek borom bi subhanahu wa taala ci moom la jóge moo war a yonte boo xam ne
nit ki boo léegi bu ko suñu borom di fay na natt yee gën a méttee rek noonu la koy suñu borom di fayee su gërëmee yàlla gërëm waaye bu sànjee suñu borom sànji bokk yi Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul at yim jeexal ci tukkee bii ñu génn ko am réew sànki ko ci juróom-ñetti at yu manqué tuuti baa xam ngeen ne sëñ Tuubaa ay nattoom natt yonent yi la du natt bu wàllu benn natt bu ci tolloo natt wàllu amul natt bu ci nekk natt bu yonent la tollool ndax loolu korog bi mu jaayanteeg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam fii ci jàkkee sëñ Mbàkke Madina ci Daaru Xuduus yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo xamal ne ko dun la natt wàllu natt bi yonent la lay natt mu nangu loolu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bakkan bi sàkk mu ko ba xam lu mu attan ak lu mu attanut waaye yàlla mi ko sàkk lu mu ma teg danaa ko tegoo foofee la dañ ko tàmbalee natt bi yonent moom ay charte yoo xam ne bu ngeen demee ci kutubul xadime yi njëkk ci histoire da ngeen ko ci fekk mooy koroog la ko yonent bi wax ne dootoo tëdd ci lal di xaar nelaw yow Ahmadu Bamba mu nangu na nawmi ibadatu rabbi la sharika lah qalbi yudabbiru ayan yurusul xikama koroog lan jaayante ne dootu tëdd ci lal di nelaw dootu dox di gestu wala muy wokkutu yooyu yëpp da koo jaayante woon booba nijaayam sëriñ bu soobe mi ngi dund ñu ne ko sa nijaay sëriñ bu soobe nag li feeg mi ngi dund tukki bi du tàmbali ab diir sëriñ bu soobe génn jamono mu jugee Mbàkke Bari ñëw jaale si am ñu ne Tuubaa la jugee ñëw jaale si delluwaat dem Mbàkke Bari gi mu sañcoon bokk yi koroog foofee ñaari xarajtu la sëñ Tuubaa njëkk a bind xarajtu yawma sabti rabia safar min ardi allati banaytu fi Jolof li taallum wa taalim Mbàkke Bari la ci jublu mooy dëkk boobu mu sañcoon ñeenti fan ci weeru safar la sëñ Tuubaa njëkk a bind waaye bi mu ko bindee rasulullah doo ko feeñal na ko sa borom nee na waxtu wa jotagul ab diir waxtu wa jot ci la bind xarajtu yawma sabti samina achar li xidmati l muxtaar fi sari safar muy bisub tey bii muy bisub màggalu gii ñu nekk ñaara ko waraloon mooy li xidmati l muxtaar fi sari safar bi ci jiitu mooy sëñ Tuubaa ne woon tukki bi ñaara ko waral sababu gaybati an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi shafian li xawmi mooy bu àndegee ku ma yaakaar ma ramm la xaadiman fi dawmi mooy suñu borom jox ko maqaamatin xaadim rasul ji nga xam ne mooy moom la doon sàkk kon loola waraloon bi tukki bi taxawee nag mu jugee Mbàkke Bari jaar jeewal dem Kokki dem Lugo ba nim egge Ndar xam ngeen Ndar wax na ne xasida asiru maa al abrar xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru masiri maa al aqyaari lillahi binnabi wa ma li li xayri llahi audu masir bi mu ko taarifee da koo jox kenn ci mag yi foofu nag na ko xasida gii ma taarif mooy sama seede sama diggante yow maa ngi dem waaye maa ngi dellu si mbokk yi xam gis ngeen koo xam ne dañ koy sànq nar koo teg ay coona bés bi ñuy génn ñu nar koo teg coona bés boobu la woote ne ñëw leen sant le ma yàlla ak yonent bi ci xéewali ko borom bi subhanahu wa taala defal sëñ Tuubaa musa santaane leen lu musa ñaan ndimbal ci leen lu dul bisam bii képp la ma sa ñaan ndimbal la ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la bu bis bi dikkee nang ma ci sant le yàlla li tàmbalee ci gànnaar ba ci gileem ci bis bi dong la ko sëñ Tuubaa ma sa wax amul feneen fu sëñ Tuubaa taxaw di wax benn mbindeef kaay def la ma nangam ku dul bisam bi kon lu ko ñor la bis bi nag kenn ku ci nekk bokk yi la ci war sëñ Muntaxa moo la ci war ndax la sëñ Tuubaa wax na santale leen ma ci bu fekkee ne ab julli nga bokk ci taalibe yi da nga ko war a santale bis la boo xam ne kenn ku ci nekk la ca war a sëb sëriñ moo la ci war kenn ku ci nekk sañ nga koo defe tamit sa barab wax naa ci xutba bi wees na leen Cheikh Moustapha moo ne woon fu waay nekk na nga fa santale yàlla sëñ Tuubaa Cheikh Mamadou Fadil moo bi mu toogee ci xalifa gi moo ne na ñëpp ñëw Tuubaa ndigal la Cheikh Moustapha ndigal la Cheikh Mamadou Fadil lu ci waay def yaa nga ci ndigal loolu ñu bàyyi ci xel lu ci waay def yaa ngi ci ndigal kon nag ñu bindee xasida googu nag lim ci tekk mooy maa ngi dox ànd ak gaañu baax noonu jàpp na ñoom laay apprécié na asiru ma al abrar ñan ñooñu as-sahabatu rasul wa zanna al ida anni hunaka asiru noonu jàpp na man prisonnier bu ñu jàpp laa rek te xamuñu ne man dox bii may dox
ak fii ma jëm maa ngi ànd ak gaa yu baax masiri ma al axyaari lillahi binnabi wa ma li li gayri llahi awdu masiru yonent bi la àndal ak gaa yu baax yi muy sahabata rasul alayhi salatu wasalaam waaye li waral ñu génn sëñ Tuubaa mooy bëgg naa yonent bi bëgg naa rasulullah bëgg naa bu yàlla dinaa ko liggéeyal gaa yi ne ko du fi amee ñu teqale koog ak njabootam lépp xusuur yee qallat wal ahlu anni tafarraqat li mati lladi anhu madihu qasiru loolu rek moo waraloon ñu sàngi ko génn ko dëgg bokk yi moo tax kon nattoom yu métti yooyu yëpp dara waralu ko lu dul taxawal l'islam moo tax yonent bi sax wax ni kon nu mu natt yi gën a méttee nu musiba yi gën a tare fay gi gën a fay bare noonu moo waral bis bi saa yu egsi rek lu suñ borom doon fay sëñ Tuubaa da koy jubalte ngir lan ngir natt yu métti yi mu ko tegoon moo waral lépp lu mu doon ñaan yàlla tamit suñu borom defal na ko ci tukkeem bii wax na ko ci benn baytu xasidaam gaa yi nga xam ne tamit suñu borom dafa leen teg natt ñu muñ natt yooyu soo ëllëgee yàlla du réglé seen i mbir ahlul bala laysa lahum misaan wa laysa yumsaru lahum diiwaan sëñ Tuubaa nee na ñu yàlla teg ay musiba ak ay natt boo ëllëgee suñu borom kenn du vérifié seen i këy dañ leen di jékki-jékki rek tabbal lahum bilaa baxsin tabb leen àjjana amul lu leen di contrôlé moo war a léeg-léeg nit yàlla dana ko teg métit nga gis ko ci jamono di ko yërëm fekk ne xéewal la ci moom mbokk yi fàttaliku gën a fàttaliku tukkub sëñ Tuubaa bi muy munasabat islamiya boo xam ne benn bis melul ne moom ci bis yi benn bis melul ne woon ci bis yi ngir lan ngir màggaayu bis bi ak njariñal bis bi moo war a sëñ Saalu radiyallahu taala daana wax ne ñu bokk sax ndey ak baay kii fonk ko kii ñàkk koo fonk faw ka kay fonk dana gisa lu mu te nekk ka ñàkk fonk ngir am doole ngir njariñ li nekk ci biir bis bi rek ndax bis boo xam ne bokk yi l'islam rek moo ko jaroon xam nga natt yi la sëñ Moussa Ka wax nattoo di kerkeraanil awliya ku weddi laa jël xeyrul anbiya te suñu borom ba dalaa wóolu ba jox la mbidi rek faaw bu mu am fu mu la jaare faaw mu am fu mu jaare teg la foofu nattub jullit day yokk ay maqaamam ba muy sippi aw ñaati fem di sib xiyaama loolu lépp da ci am na ci biir te sëñ Tuubaa mii nga xam ne nag moo woote bokk yi li mu woote ñëpp la ko wooteel jur yëpp waaye li ko gënoon a ñor li tax mooy l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel na lambaay Cheikh Bamba ñaan ci barkab jiili na maay safiu kulli jiili maay xaadimu rasul fi Soudan maay ramu xarnu bi ani niiraan kon moom l'islam moo ko taxoon di wut dañ nag di wéy ca tawatul balaaya sooratul awaam la am ci aaya ba muy wax ci bii naan sëf leen ma jóor li maa nabalu l'islam sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu loolu l'islam yëkkati kalimatullahi uliya moo ko taxoon a jóg l'islam rek moo ko taxoon a jóg waaye l'islam joojoo ko taxoon a jóg rek moo waralal suñu borom defal ko ci ndam lii nga xam ne defal na ko bokk yi kon nag nee na lépp lu ma doon ñaan borom bi subhanahu wa taala ci biir géej gi yàlla defal na ma ko ci daraje sama soppe bi ak sama xarit bu mu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam laqad suqtali fi lbahri ma kuntu artaji bi jaahi allati sayirtu wal qilla wal xibba Sëriñ Tuubaa radiallahu taala lu bokk yi doon jihaad joo xam ne jihaadi l'islam la tàmbale ko ci Mbàkke Bawal yi mu nekkoon bokk yi ba nim génne ci barab yu bari wax naa ko ci xutba bi weesu ñun ñi dëkkee Mbàkke Bawal war nañoo xam valeur bi bokk yi dëkk bii ci la Sëñ Tuubaa gën a jamono dëkk bii fi la Sëñ Tuubaa njëkk a tagga Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dëkk bii fi la Sëñ Tuubaa njëkk a taalif xasida nee na woon ñett yi moo tax ma bëgg Mbàkke Bawal fi laa gën a jamono fi laa njëkk a tagga Rasulullah fi laa njëkk a taalif xasida kon war na ñun waa Mbàkke Bawal ñu xam dëkk bi doye bi maam waxoon naa ko ne leen ak ganem jamonom Cheikh Ahmad Fuuti Taal radiyallahu taala anhu moom la ko yàlla njëkk a wan ci Makkatal Mukarram xamal ko na ko ki gën a jamono ci Mbàkke Bawal barab sàngam ndax Cheikh Ahmad Fuuti Taal bi mu ajee Makka bokk yi
daa tëdd guddi gént suñu borom wan ko benn aaya in awala bayti wudi'a linnaasi lati bi Bakkata mu xëy suba ne ban dëkk moo Mbàkke ñu ne ko Mbàkke mu ne sama borom xamal ne ma dëkk boobu de ku fa dëkk ëllëg am nga kër ci àjjana loolu sax na seex ma fi teel waxoon daa di jóge Makkatal Mukarram ñëw fii ci diggante armée Tuubaa yi kàddu gam doon dégg mu di ko déggaat mu xëy suba ne ana magi Mbàkke ñu ne ko ma nga woobe mu dem woobe ñu ne laaj Maam Mor Anta Sali ñu ne ko mi ngi Mbàkke mu ñëw Maam Mor Anta Sali dala ko ci nekk soxna Seyna Mbàkke soxna Seyna Mbàkke fekk dafa seeti woon benn càmmiñam mu ne ba guddi xamul ne Maam Mor dafa am gan mu jekki-jekki ubbi bunti bu néeg bi na xaraaf dugg ci biir bi mu duggee Cheikh Ahmad Fouti xool ko muy jigéen mu bëtti pare sàkk bi di daw na sëñ Mor ana ko dugg ci néeg bi mu ne ko mooy borom néeg mu ne ko nan ko dóor yari yoon li tax ma xool ko ca da sama soxla bokk yi xool leen xool rek ñun dañuy xoolaat wala ñu riisuwaat Maam Mor ne ko ki may borom néeg bi mu ne nan ko dóor yari yoon li tax ma xool ko ca da sama soxla ba sëñ Maam Mor Anta Sali dem ba ci barab bi sëñ Tuubaa gën a jamono mu daanu fa maanaam ba Cheikh Ahmad Fouti Tall dem ba ci barab bi Mamadou sëñ Tuubaa gën a war a gën a jamono mu daanu fa Maam Mor dafa war soxna Seyna Mbàkke ne ko dama indi salami ceexal ma nga tuubale ko jéggale ko mu jëli ko tuubale ko jéggale ko korof Cheikh Ahmad Fouti Tall wax ne lépp lu ma naqaroon bi sëñ ñëw dama neex ki nga xam ne bu dikkee dootu bàyyi góor ak jigéen di jaxasoo ki nga xam ne bu dikkee l'islam la fi indi ju weex tar ki nga xam ne l'islam moo koy tax a jóg fi ma daanu fi lay gën a jamono fam daanu woon fii ci Mbàkke Bawol fa la sëñ Tuubaa gën a jamono yaa sa'ili an mawridil makki Ahmadu Bamba xaadimil makki mawridu fi Mbàkke ama shar'in fii bawalin balad ahla shara bokk yi kon dëkk bi war na ñoo xam ne fi nekk waaye tëgg fecc taaxuraan yooyu rek nga fi gis loolu rek nga gis ci dëkk bi ba ci bisum màggal gi am na ci ñoo xam ne li ñuy organiser musique moderne lay doon mooy ay xiin ca mën na ñoom nekk ay doomi soxna waroon a tëj ci alxuraan di yor kurus gi ñu dem di tëbaka dal dafa na ñoo ci nekk déedéet nit ku nekk am na lu sëñ Tuubaa dénk sa maam sax ca loola bu dee alxuraan ak sunna nekk borom penc mii lu mu ko dénkoon alxuraan ak sunna ñaata loxo nga am Amar mu ne ñaar al yumna kitabullah wa lusra sunnati rasul leneen lu waay nekk da ngaa topp sa bakkan waaye moom nekku ca loola leneen lu waay nekk da ngaa topp sa bakkan waaye nekku ca loola de al yumna kitabullah wa lusra sunnatu rasul la ko waxoon na ko ñaar yi doo ci gisewul yow suñu Omar bu caatewu kon ku nekk ci leneen te bokk ci njaboot bi di tëgg di fecc wala ngay organiser ay xiin ak yu mel noonu yaa ca nekk sa bopp waaye borom penc mi nekkul ku la ko terewul nag ku la waxul noonu la waxul dëgg yëpp bokk sëñ Tuubaa fi la nekk bu fekkee nañu danoo gëm sëñ Tuubaa doon taalibe sëñ Tuubaa nan dund diine ji nga xam ne moom la sëñ Tuubaa yi nit mais taalibe sëñ Tuubaa boo xam ne buñ la gisee xeeb yoon wi ndi ko yoo koy moytandiku te bari na ci murid yoo xam ne ay murid la ñuy tuddoo waaye ku leen gis xeeb yoon sëñ Tuubaa ngir seen jikko seen melokaan ku leen gis seen xeeb ke seen kër maam ngir seen jikko seen melokaan loolu nañ ci bàyyi xel kon nag maa ngi koy bàyyiloo xel bépp jullit boo xam ne yaa ngi ci kaw suuf rawatina ñi nga xam ne sëñ Tuubaa dafa seexal seen i maam bind ci ñoom ay téere dénk leen jox leen teg leen ci aw yoon nan delloosi waa seen i xel muy ndaw ñi muy nangam léegi nag moom ma wax ni daa bari dem na ba ci sëriñ si sax sëriñ boobu dongo yu tëgg ak a fecc ak a maanaam ak a pàkkar yi sax daa ni ko doo bëri taalibe loolu du diine saxal ci ak jub sax ci lislaam li sa maam nekkoon nga nekk ci bokk yi fi ni mujjante la mooy sëñ Tuubaa wax na ne kon lépp lu mu doon ñaan suñu borom defal nag ko kon nag jihaad jode mu doon jihaad lislaam rek jihaad yal maadi yafuuqu kulla ma mada min al jihaad rabbi alama nee na sama jihaad ji ma doon def mboolem jihaad di fi bi ma sa jaar man ahmadu sama jihaad jooju kaw la jihaad yëpp kon nag ginnaaw dund sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko taxoon a jóg ba muy sanc Touba ak Daaru Salaam ndax Touba bi mu koy sanc Touba ak Daaru Salaam mel ni at lan magante ñii ne magante wun waaye li ci ëpp Touba bi mu ko sancee sanc Daaru Salaam ñaari dëkk yi dafa wax ne dara taxul ma sanc leen ngir jaamu yàlla du bay du dara laka daaru salaami rabbi wa tuuba liyakun rabbi fihima saa di jàngale ak a jàng moom moo tax mu sancoon Touba ak Daaru Salaam kon sanc googum ko sanc ak liggéeyal yàlla googum ko doon li mu doon liggéeyal yàlla loolu moo waraloon mu sanc dëkkam bii di sell dëkk bii di Touba muy dëkk boo xam ne moom la gën a bëgg waaye yàlla nattoo ko ci nag daanaka lim fi toog yàggul ñu génn ko sànq ko lu ne mu daj ko dugal nañ ko ci pour gas nañu pax def ko ci mboolem yonent yi lim am rek li ma pax mi ko dugaloon ci taal ci ba noppi maasale ko ba ma mu dugg ca biir
malakatul muqarrabina yëpp dikk kenn ku ci nekk naan ko ahmadu ma xettali la mooy leen ndax ndigal la ci suñu borom mu ñëw leen déedéet mu ne leen bàyyi leen yàlla ma teg natt bi moo la ëpp yërmande ci yéen ne tuuti rek ñu gis waajuram bu jigéen ma Seydi Soxna Jaar na ko coqat génn ci fax mi daal koy tag fee naarun ta ajjaja hal yunji darihu bihi kama yunji xalullahi min naarihi ya subhanallah mbokk yi sëriñ bu mel nii ku ko am sëriñ bu jàmbaare lii sëriñ bu mën a xettali adduna ak alaxira sëriñ bu defar lépp nga am ko di yaafu sa ka yambar bokk ñu loolu waruñu de faw war nañu mos ci li sëñ Tuubaa du mënuñoo roy mënuñ mën nan koo roy mënuñoo mel ne sëñ Tuubaa mais nan ko roy nan tegu fi mu tegu woon ci xam ne yoon wi du folklore du fecc du tëgg yoon wi jaamu yàlla la teg ci sunna dégg nga yu weex far la sëñ Tuubaa lil Mustafa na waytu maa yujaddidu sunnatul gharra wa inni ahmadu diinun siwa islami la yuhmad indal ilahi wa bihi nu jaddid keneen ku yor lañeen nga indi ko fi yaa ko fi indi boole ko waaye sëriñ bi boole ko ci yal na yàlla dafa dégg ak topp rabbana atina fi dunya hasanatan wa qina azaban nar rabbana arzuq qulubana badana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka tarham tawil lana umrana tahir lana badan wa hab lana rushdan wa tawfiqa yaghfirullahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimin amin